karaamaati bu nu àggee ca jayli mooy ree kuy taalu béb jayli di nga am bis ba ridwaana ñu continuer li nga xamante ne moom mooy jotaay bi ndax suñu xalifa Cheikh Al Becaye ibn Cheikh Al Becaye moo ñu doon wax ne lépp lu ñu mën a nekk ak fu ñu mën a nekk bu waxtu julli jotee rek nañ bàyyi lépp te dem julli foofu lañ nekkoon ñëwaat nañ ñu ngi àggali li nga xamante ne mooy question bi ñu nekkoon mooy ci wàllum projet yi ñu joxaat oustaz rek mu continuer. jërëjëf ndax inna salaata kaanat alal mu'minina kitaaban mawquuta julli moom bu jotee rek moom lépp lu ñuy def ñu arrêté ko ñu ñaan yàlla nangul ñu. si li ma doon wax rek si wàllu projet yi surtout it Petite Côte bi ndax it ñun jamaa bi dafa yaatu wax naa au niveau national mais au niveau international ndax bari nañu ñu nekk si biti ñoo xam ne nii wax dëgg yàlla ñu ngi ñuy xalaatal di ñu defal te it mbooloo moo xam ne nii rus na tàllal loxoom ngir lan ndax du ñëpp ngay tàllal say loxo mais am na nit ñu yàlla baaxee ñoo xam ne nii mboolooy lislaam yi la ñu mën a dimbali. bañ ñu kenn ku ñu dimbali ndax it noonu dafa am jëmm yoo xam ne dañ ñoo jàngal ak taalibe ku mën see Abdou Fall mi nga xam ne moom entreprise Kunta Fall ndax jëmm jooju dafa am lu mu engagé loo xam ne ni Njaasaan ba mu jooytoo juma dafa jël siw ñaqam dara fekku ko si liggéey jumaa ji te yàlla tax kooku rek da jàngal nañu ak taalibe hakaza it sunu wasila Cheikh bu Mouhamed Kunta Baye bu dee projet boo xam ne ni mën nañ si développé wu moo ñu jëkk a daggal tool pour ñu di ko béy keroog tool ba ñu demee am na si jigéen ñoo xam ne nii seen waajur da leen laajoon fu ngeen demoon ñoo ko dañoo demoon tool béyi ji waajuram ne ko yow mosuma la yóbbu tool ba xam naa la say dóor yow seen sëriñ moo la yóbbu tool nga dem di ruuji mun a bondee li ngay nekk baax na tool boobu yàlla dogal na béyoon nañu ko mais dafa tombé na atum njéeréer yi bi yàlla dogalee njéeréer yi ñëw faagaagal lépp maa ngi fàttaliku ba ñu demee ruuji ba ñëw ñëw nañu jaar si baay bu mu ñaanal ñu ñuy weerante ñu naan nañu ñibbi jarul ñu di fa jaar mu yónnee mu ne nee neen jarul kenn di fi jaar gis naa ñëpp pour wan ne la taalibi looy liggéey ngi sa sëriñ rek yàlla xam na ko dina ko gis Baye bu defal ñu loolu jëkk noo jàngal méthode liggéey parce que xamoon na ne bu ñu amee suñuy tool di béy mën nañu dunde du ñu soxlaal kenn dara loolu Baye bu defal nañu ko vraiment di tàllal loxo Petite Côte bi ndax it nag ñoom ñoo bokkoo mbir yi su ma ne Petite Côte bi nag li ëmb Mbuur gépp si la bokk waxatuma région Dakar bi nga xam ne ni moo jaboote lépp donte mooy fii la ëppee mais kenn ku nekk cellule ba nga nekk yaa ngi fay doxal loo xam ne luy développé kër gi la te li ma wax ni c'est pas que pour cellule lu bari ñi mais au niveau national la et international pour ñu xam ne jamaa bi loolu si la bokk. beneen bi jamaa bi tànkaamit mu ngi si taxaw pour Ndiassane lu ko jëmale kanam ndax it Ndiassane effectivement laaj na ay liggéey yu bari laaj na projet yi ñu fa war a def laaj na ay hôpitaux. laaj na ay maternité laaj na yu bari yoo xam ne ni ba xataa seyaane fa ñu nekk war na it ñu dekkal seyaani pour site yi fi ñëw ñu mën a xam lan moo fi am ndax it bu ñu naree dund nii ndax ñoom lu bari boo gisee ñi duñ ko tere muy suñu kër gi bañ shirk moo tax ndax am na barab yoo xam ne boo ko fa bàyyee nit ñi bu ñu ñëwee dañ ko def barabu jaamuwaay yàlla moo tax Ndiassane yu bare dañu ko fay tere bon bu dul woon loolu rek ñu amoon seen digal suñu projet biir Ndiassane ndax Ndiassane la ñu am li wër Ndiassane ndànk guyett ba fa Cheikh bu naa ma tëdd fépp foo xam ne dëkk Kunta la suñu bëta nga fa tege ngir lu ko defar bon nag loolu yi dafa laaj ay moyens te jamaay bëta nga ma fa tege te it du mën a jamaa bi ñi nga gis ni mais ñi nga gisul moo ëpp ndax amaana ñi am activité mën a dem ak ñi am jot mais ñi nga xam ne ni ñoo fondé jamaa bi sax gisatoo leen mais teewul seen xalaat ak seen xel mu ngi si biir jamaa bi bés bu nekk ñu ngi woote doxe leen nii waxe leen nii jëfe leen nii moo tax jamaa bi du dugg si benn tànk boo xam ne dañ koy xeeb loolu nag la yàlla dogal mais ñu ngi si incha allahu rabbi di tàllal loxo ñëpp ñi nga xam ne autorité yi nga xam ne ni ñoo nekk si wàllu administration ak ñi nga xam ne ñooy kilifa diine yi ak ñi nga xam ne ni ñooy bailleurs de fonds yi nga xam ne ni association diine yi leen intéressé ñu nit xam ne noonu ay ndaw lañu yoo xam ne ni it du kenn koo xam ne moo nu ko waafee loolu yàlla lañu bàyyi suñu bopp ak Cheikh bu Mouhamed Kunta ak sunu ñaq loolu rek laa si doon dolli Keita di la sant bu baax si question bi. macha allah yaa Oustaz li nga wax am na solo te dañ koy rafetlu ndax mouvement moom dafa ànd ak projet te koom-koom moom mooy waral projet yi di dox
te donc loolu lañ moo taxoon ñu tàmbalee ci première question bi mooy engagement bi maanaam buñ booloo ba pare kenn ku ci nekk la nga gis sa moromu taalibe di ko def da nga koo war a gën a jàppale ngir mu avancer mais pas di ko yàqal. léegi liñ ci bëgg taxawaay gi ñu ci bëgg a am mooy projet yi nga xamante ne tey suñu mbokku taalibe yi nekk ci jamaa bi ñu ngi koy dox képp kuy taalibe te nga amoon yéene rek war ngaa mën a ñëw jàppale leen ci loolu. xalaatal tey kër gi nga xamante ne moom moo nekk fële ca Ndiassane muy siège bi buñ ko defaroon tey ba mu normal gàmm bu jotee kenn du sonn donte ba léegi sax ñu ngi bay seen waar ndax nu mu gën a méttee rek ñu ngi ciy jaarale noonu ñu ngi fay jaarale noonu li nga xamante ne moom mooy liggéey bi di togg yi di ko génnee di ko distribuer waaye avec leur propre moyen ba pare ak coono gu métti sax waaye dañuy muñ rek ndax loolu lañ fi am. ndax taalibe xaadir xamul luy kaas xamul luy jàmbat di ñaxtu li ay maanaam amuñu lii donc faaw ñu toog ba keroog muy sotti non dañuy dem taaba ba keroog lépp di sotti. beneen bi mooy wàllum tenue yi dégg ngeen ko nee nañ dañoo bëgg a xool nan la ñuy réfectionné waatee tenue yi ngir mu gën a yaañ ngir mu gën a taaru. am na léegi chaîne bu bees sax bu ubbi muy MJKS TV loolu tamit da ciy rafet. maanaam tey waruñoo yem rek ci lépp teg ko ci benn boor rek muy dox non dañoo bëgg tey lépp luy dox fii na doxee feneen ak feneen ku si nekk réalisé ñu dajale lépp boole ko te lépp ci mu ngi ci bu ñu booloowee incha allahu rabbi ñun taalibe yi bu ñu booloowee lépp lu ñu song nañ ko daan. te lu ñu bëgg mooy dañoo bëgg léegi ñun jeunes yi sax di dem ba jël suñu papa yi ne leen dem leen toog kër ga bul am dara lu la métti boo àggee si mbir mi fu mu amee di nga kontaan ndax ñun bëgg nañu réaliser lépp. donc dañuy duñu sori ci wax ji dañuy continuer jotaay bi. waaw. si kër googu ngay wax sax muy kër gi nga xam ne nii sunu wasila cheikh bu dañ ko daggaloon alaaji maam bu ñëw feddali ko Cheikh El Becaye ñëw ñu def maquette bi ba mu génne te kër gi dañ ko tudde kër Cheikh bu Kunta jamaa bi liy yéeneem mooy bu kër gi yeggee képp kuy doxandéem foo mën a jóge ndax kër gi jamaa bi donn ko daf koy bàyyi Ndiassane lañ si prévoir nag ay millions la daara dégg nga fajukaay poste de santé lépp loo xam ne nii wàllu luy maanaam salle d'informatique ak maanaam oustaz yi nga xam ne préparé nañ leen pour bàyyi loolu foofu Ndiassane pour mu nekk barab boo xam ne nii day continuer yaruwaay la fépp fu doxandéem ñëw mën nga faa dëkk mën nga faa tëdd pour loolu jamaa bi ndax kër la ga kër Cheikh Bou Kounta rek doy nay wax muy benn ñaareel bi it li tax ma insisté si tenue yi gaa tenue yi baax na mais pour mën a identifier say membre xam leen noonu ndax tenue léeg-léeg tissu bi ku waay jot am ko te it waxtaan nañu ak benn partenariat pour jeune ba mu war a jaar wax somme bi ak yooyu yëpp ñu ngi si yaakaar waaye yàlla yi nga xam ne mën nañu dimbali gaa dañu tàllal loxo pour ñu dimbali ñu mbooloo lañu moo xam ne buñ ko defee dañ koy jot yàlla xam na ko ndax jamaa bi ñi fi nekk ñëpp bu kenn ku nekk joxe woon 100 francs 1 million buñ ko bëggoon am ko ndax cellule bari ñi rek gàmmu Ndiassane dina dépenser 1 million 500 mille presque bon waxtu malaan yeneen cellules yi bon nag loolu nga wax noonu effectivement moom la bu ñu demee Ndiassane lañ fa yóbbu lépp fa lañ koy ba muy lekk geek naan geek lépp pour doxandeem yi nga xam ne nii wala ñi nga xam ne ni ay ujaaj lañu dañuy ñëw Ndiassane pour ziyaara ndax Ndiassane bari na ñu fay ñëw dëkkuñu Sénégal ñooñu ne bu ñu ñëwee bëgg a tumuranke ñu ñëw bu ñu woowee du ñu ne Ndiassane sax mais Sénégal la ñu jëm kooku dafa war a ñëw xam teraanga Sénégal te bu ñëwee Sénégal gis yow nga sol tenue nekkat yéen ay taalibe ngeen war na am loo leen mën a dimbale pour bu ñu demee seen dëkk nga mën a jaay sa réew beneen nga mën a jaay sa tarixa loolu moom laa si doon dolli waaye du ne danoo ñàkk bay yalwaan déedéet mais yoon la kan nu wax ne ñu ngi si taxawaay sàngam si projet sàngam la ñu soxla am na ñu loo xam ne ñu ngi ko teg mënaguñu ko wax direct pour si chaîne bi mais nag ñu ngi ko bàyyi si biir bari na projet yoo xam ne ne président en tant que moom muy Maxtaar ko ne mu ngi ko teg beneen bi cellule lu bari ñi noonu comme ni nga ko waxee ne yeneen cellules yi nga xam ne ni ñoo bokk mbir mi kenn ku nekk am na looy réaliser pour lu jëmale kër gi kanam lu xale yi mën a jàpp lu xale yi mën a jàng mais presque fii jamaa bi yëpp ay diplômé fi ne amul kenn ku fi nekk di chômer yàlla xam na ko yàlla barkeel nañu nag muy mécc moo laal si kaw suuf mu ngi si biir kuréel gi mais mënoo kaa xam si ñoom boo ko laa xam ñu jénn rek soit que muy oto bu paan robinet bu yàqu wala koo xam ne dafa war a faju wala nangam duñu ko jéggaani fenn daal
yàlla dimbali nañu si loolu te lépp ñaanu Cheikh Bou Kounta la bon xale yu am jom fi nekk ñu ngi leen di ñaanal yàlla bu baax yal na yàlla mottali yéen yi. macha allah oustaz kàddu yi am na solo comme ni nga ko waxee rek dañ si yokk lu ndaw rek parce que it comme ni mu ko waxee jamaa bi ay ndaw ñoo si nekk te it jamaa bi tënkuwul jamaa bi tarixatul xaadira moo ko tax a jóg jamaa bi tënkuwul tarixatul xaadira rek moo ko tax a jóg te képp ku ñu soxlaa jamaa bi pare na pour wuyu si la te it daa am benn affaire bu ñu bëgg a lancer lu am solo parce que it ay ndaw lañu yor te lu si ëpp ay xale yu ndaw la comme ni ko Oustaz waxee ay élèves yi moo bëri na fi trop te it daa am benn mbir mu si nekk te chaque instant ku xewle da ngay bëgg jamaa bi ñëwal te it amaguñu doole boobu à 100% te it bu fekkee nit dañoo soxlaa rek woo ñu pour ñu ñëw suñuy moyen bopp la ñu demee mooy dañu jël suñu kees di si demee te lii nekk ay événement si tarixa bi bëri na bu jamaa bi naree def chaque événement mu jël si keesam yaakaar naa bu yàggee dara du fa des mooy lancé wàlle appel aussi si loolu pour képp ku ñu soxlaa fayeekuwuñu kenn waaye képp ku ñu soxlaa nga yombal ñu li ñu nga xam ne moom mooy tax ñu mën a ñëw fekk si la loolu rek laa si doon lancé parce que day am solo ñu jàllale waale message boobu ñu xam ne ba ñu ñëw demal kenn ñun Cheikh Bou Kounta ak njabootam ak maanaam mën naa wax ne Cheikh Bou Naam ak njabootam parce que it moo ëmb ñëpp képp ku ñu soxlaa dañ lay wuyu si waaye ñu yombalu ñu ko da si am solo loolu rek laa da si doon yokkaale si kàddu yi nga xam ne moom la si Oustaz sànni. loolu am na solo maay bu dama koy faral di wax chaque jour ma ne jamaa bi boo xoolee ci at yi nga xamante ne moom lañ mujj jógee ak moment yi ñu jógee ak événement yi ñu jógee boo seetloo programme yëpp da nga leen fay seen te donc loolu dafa am solo waaye li may wax rek ne ku si nekk comprendre sa morom bu ñu comprendre nantee rek incha allah lépp day baax léegi bu ko defee ma jox soxna si moom tamit mu def li nga xamante ne moom mooy invitation ci bis bu màgg bii di gàmmu jamaa bi bu yan taxawaay ngeen ci am ak préparatif yeeg yooyu yëpp macha allah ñu dugg si. auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara si nuyu bi gën a tedd di asalaamaaleykum wa rahmatullah ginnaaw ba dégg nañu lii ñoom oustaz wax ak Mbaye Faye ak maa Ibou donc dañuy ñëw rek dugg ci invitation yi nga xam ne mouvement des jeunes xaadir ñoo ko woote muy le 31 décembre incha allah rabbi ñu si woo ñëpp di ci jiital suñuy kilifa diine suñu kilifa di Cheikh al Becaye Kounta di ko ci woo di ci woo bépp njabootam di ci woo Serigne Cheikh Sidi Mohamed Kounta mi ambassadeur am fii ci Bargny ak njabootam gépp di ci woo daal bépp taalibe boo xam ne xaadir nga wala tijaan wala laayeen wala murid woo nañ ñëpp bàyyiwuñu kenn parce que lu toll ni 31 décembre am na ñoo xamante ne célébré nañ ko nu nekk nag mais ñun waa Bargny suñu cellule muy aljamaatul islamiyatu al mutamassikatu bi tarixatil xaadiriya dañuy woo ay ñëpp la ñuy woo parce que si diine la ñuy dox ku si nekk nag ak na nga koy célébré mais ñun dañu tënk suñuy njaboot ci ñu def ko gàmmu te képp kuy ab taalibe ñu ngi la ciy woo seex yu góor yi ak seex yu jigéen yi surtout suñuy yaay yi waa Njaga Sàmb ñu ngi woo ñëpp bàyyiwuñu kenn ku lim nag da ngay juum waa ñu ngi woo waa kër Baye Mbodj waa Njolmaan ñu ngi woo daal ñëpp bàyyiwuñu kenn wasalaamualeykum wa rahmatullah. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu dellu rek di nuyuwaat Mouhamed di sant gars yi bàyyi kàddu gi léegi oustaz Modou maa yi bu Mbaye Faye yaay muur wax dëgg yàlla am na solo te mat na daanaka lii njariñ la te lii moo taxoon jamaa bi jóg maanaam toujours wax dëgg yàlla ñuy génnee fu ñi dul foog te objectif bi maanaam yaatu na te wax dëgg yàlla li ñu fi wax képp kuy taalibe rek am na loo si jàngat bi nga ci war a def nag mooy nga xoolaat sa taxawaay yeesluwaat
te xam ne kër gi ñëpp ñoo ko bokk daal. waaw fii yaay Mour daanele léegi muy wàllu invitation yi wax dëgg yàlla ñu ngi siy gën a insister waat ñu ngi woo ñëpp ndax wax na ko léegi waaye duñu fàtte mukk waa Ndaax Guy Yatta Ndeer Saalum Gële di Ceryaak Kamataan ñu ngi woo ñëpp di gën a woo nag ki nga xam ne mooy Alaaji Sidi Matar ibnu Baye bu ndaxte kat wax dëgg yàlla 31 ji mu ngi jaare woon si suñu waajur suñu maam jooju di maam Baye bu Mouhamed Kunta moo ko njëkk a taxawal waaye daanaka ba ñu ko jotee ñun waa Bargny ba léegi daanaka mu ngi sa fukki at ak juróom ñu ngi koy taxawal fii si Bargny benn yoon la mas a génne dem Tëngéej te at mu jot wax dëgg yàlla suñuy moyen lañ koy defee dañuy natt ay 1000 francs di ko def te wax dëgg yàlla nit ñi nag ñu ngi siy def seeni mbir waaye wax dëgg yàlla moom noonu niñ koy taxawale at mu jot noonu lañ koy taxawale saa su ne te ay xale rek la ñu yor ñoo xam ne nii wax dëgg yàlla moom demaguñu fenn liñ leen di taataanal nag mooy diine ndax duñ fi waxtaane lu dul diine ak jaar-jaaru mag ñi wax dëgg yàlla yi nga xam ne nii yàlla gërëm na ko yonente bi gërëm na ko waa di woo bu baax maire bi nga xam ne nii moo jiite Bargny muy Jibi Ndiaye Faye ñu ngi koy woo si bés bi soxla nañ si taxawaayam ak ku ñu naan Arona Ndoy di meeru Sendu ñu ngi koy woo si bés bi di woo Babacar Niang ñu gën ko xam si kii ñaa di woo kilifay Bargny yëpp rawatina ki nga xam ne mooy chef de quartier fi ñu toog muy Cheikh Aliou Pouy ñu gën ko xam si Baye Pagaay moom mi nga xam ne moom la fi yàlla teg ñu ngi koy woo si turu waa Njëga Samba gépp ak lu ko war rawatina Bargny gépp ndax ku lim da ngay juum waaye ñu ngi woo ñëpp nag woote nag ñu ngi koy jiitewoo si suñuy kilifa te li ñuy def ndigal lañ si am ndax Seexal Bekaay mi fi yàlla teg ba dara laa jóg moom la ñu seeti mu jox ñu ndigal nu jaar si rakam Cheikh Sidi Mouhamed mi nga xam ne ni mooy ambassadeur am ñu dem fa mu jox ñu ndigal nañu doxal leen ndax 31 bii kat ki ñu naan Alaaji Maam bu wax dëgg yàlla jaar na fi wax dëgg yàlla mu bettoon ñi ñu trop muy 2014 wala 2013 jaar na fii bokk ñun 31 bi ñaanal ñu jox ñu ci ndigal kon nag loolu moo gën a tax ñu gën a woo nit ñi ndaxte wax dëgg yàlla bañ ko tàmbalee ba léegi ñu ngi siy def suñu kéemtalaay kantan kon dañuy gën a woo taalibey xaadir yëpp nag ñu ngi leen siy woo képp ku am tranga wax dëgg yàlla ñu ngi lay woo lépp loo ci man nga def ko fi ndax seen bi ñu koy jàllalee ni kat suñu seen la nun waa ahlul kunti yu kon dañuy ñaan yàlla na yàlla gën a barkeel ngeen baal ñu àq loolu lañ ne woon nañ ko si dolli ngeen baal ñu àq wasalaamualeykum wa rahmatullah Muhammad. waaleykum salaam wa rahmatullah xanaa di rafetlu invitation bi am na solo di wax mbooloo mi yëpp kon mu ngi noonu 31 décembre incha allah fii ci Bargny quartier Ndiaga Samb la gàmm gi di amee incha allahu rabbi ñu ngi ciy invité le premier magistrat du Sénégal muy le président Macky Sall ak soxnaam Marème Faye Sall autorité administrative yi fi nekk yëpp fépp fuy dëkk Kunta muy Ndànk Njaasaan Guyet Sanc Buuna Ndeer ñu ngi woo képp ku sant Kunta waaye di si woo tarixa yëpp muy Murit Laayeen Tijaan Ñaseen Xaadir ñu ngi ciy woo sunu mbokku catholique yi sax ñu ngi leen ciy woo ndax maam Cheikh bu nee na man xaala laa ilaha illallah fa kun lahu awnan min ihtizaan te donc loolu bu amee daaw rek damay fàttali ko Laayeen yi ñëw nañ fi def fi jotaay wu am solo ci guddi gi ñoom ak waa jamaa bi ñii sol lu bleu ñii sol lu weex ñu booloo jaxasoo ànd ak ñoom di zikarandoo baatu laa ilaha illallah te donc loolu dafa am solo ñoo ngi ñaan yàlla na yàlla barkeel lépp li nga xamante ne moom lañ tënk moom lañ bëgg a song muy gàmm gi yàlla nañ su dem ci barke Cheikh Mouhamed Kunti ñu faj ci lépp luy aajo ndax bu bis ba dina am li nga xamante ne moom mooy wàccee kaamil am cérémonie guddi gi nag ñu ñëw def ay jotaay yoo xamante ne moom mooy taggu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i sahabaam ak i njabootam muy ki koy animé mooy Alaaji Cheikh bu Diop ak ñeneen jànkat yi nga xamante ne ñoo ngi fi ku ci mel ni suñu baay Pape Samb Arona Mbodj ñoom Omar Ngaal ak ñeneen jànkat yëpp dinañ fi teew incha allah màggal bis boobu nga xamante ne moom mooy bisu jamaa bi ñu jox oustaz mu tënk li nga xamante ne moom mooy jotaay bi wax kàddoom yu mujj ñu joxante daje bu beneenute surprise bi. waaw defe naa wax ji moom yaay Mour ak Bayisou seen kàddu rafet na lool ndax am na yu bari fàttoon nañ ko mais ñoom ñëw nañ si ñu ngi leen di sant bu baax. di ñaanal ñëpp waaye di profité nag woo imam yi si Bargny yëpp rawatina asatise yi ndax ñun ñaare comme ni nga ko waxee rek bari na lu nit di woote Bargny
te teewuñu si waaye képp ku ñu dégg daal même bu ñu yeggul si yow sax jàppal ni mooy sa invitation wala nga dégg ko rek nu ngi lay woo ndax bés bi du na rek 31 décembre la comme ni ñu ko miine woon bu njëkk ndax jamonoy ndaw defe nañu 31 si beneen anam waaye boobu ñàkk xam la bu ñu demee ba xam nag ne bés bi bésu ñaan la bés la boo xam ne nii ni ko nit ñuy feete si beneen côté nañ ko teg si beneen yoon mu am ñu nu bokk leen kuréel gi di ay mbokki julli di ay mbokki taalibe ñu baax yàlla dogal ñu wàññeeku ñu di ab lim bu takku bi ñu wàññeekoo nag ñu xalaat ni kenn ku nekk mënuñu dem këram di ko defal anniversaire ñu ne bon nañu dajale benn bés boo xam ne dañu si daje ñun ñëpp ñu choisir 31 décembre muy bésu jaayante bés boo xam ne ni ku nekk am na lu mu si xalaat ñu nañ ko def noot suñu bakken ñu toog si da jàng suñu kaamin si suba gi togg suñuy ñam def waxtaan guddi gi it Cheikh Bou Diop fanaane ko ak bépp waykat ku ma ni Pape Samba ak ñoom Arouna lii tax buñ ne Cheikh Bou day membre comme ñun dafa bokk si kuréel gi ba pare yoroon communication bi si biir wayu sax mu ngi naan yéen a ma jox communication boole mag samay gaay su ngeen ñu jàppalee ñu génn réew mi dem ba Soudan day membre Pape Samba di membre yeneen waykat yi di ay membre bon jamaa bi ñëpp ko bokk bon ñu ngi woo waa Bargny gépp di woo képp koo xam ne ni yaa ngi ñuy dégg rawatina cellules yi nga xam ne nag ñoo ma ko bokk muy xàq di Ndaayaan di Bargny di Dakar di Mbour di Mbuleem di Warang di Malicounda Sass Malicounda Mbambara di cellules yi nga xam ne yëpp daal ñu ngi ñuy dégg ak sébi ñoom ñëpp daal ñu ngi leen di woo comme ni ko yaay Mour waxee ñu fexe jéem a teew si bés bi ñu bokk defandoo ñaan ñi nga xam ne ni ñoom la ñu bokkal bés bi ñaan yàlla yàlla yërëm leen di wax benn wax boo xam ne nii moo tax turu jamaa bi jóg muy al jamaatul islamiyatu al mutamassikatu bi tariqati cheikh maanaam mbooloo mu dogu ngir liggéeyal Cheikh bu Mouhamed Kounta ba ñu demee toog ak Baye bu ñu wax ko mu noon la ngeen ma wax de rafet na mais man li ma yàlla woon si génte bokkul ak lii ngeen ma jox ñu ne ka mu ne wëlbati leen kayit gi ñu wëlbati mu ne bind leen ñuy bind al jamaatul islamiya yaakaar ne fa la yem mu ne al mutamassikatu ñu ne fa la yem bi tari di bind ko am maam turu gudd na de mu ne waa baax na bind leen lii la ma yàlla woon si gént mais tur woowu ndekete la sa dëxëñu xamuñu ko dañu daan def bu ñu jóbboo sukkar koor Njaasaan dañ daan yóbbu dëkk yi nga xam ne nii ñoom la Kunta jaboote muy dëkku Cheikh bu naa bu tedd boobu muy ndànk ba ñu demee imam Buuna yal na yàlla yokk ko wér imam Buuna mu Serigne Mouhamed Buuna mu noonu tur wii leen Baye bu jox kaay ma wax leen ko jënnul alquran al jamaatul islamiya ñu ne ka mu ne yàlla dafa wax si alquran ne wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu mooy leen si bu mu yàlla te bañ a teqalikoo mu tegaa si ne al islamiyatu mu ne inna diina indallahi l'islam diina fa yàlla mooy l'islam al mutamassikatu bi tariqatil qadiriya la ikraha fi diin kat tabayyana rushdu minal ghayyi ba aaya ba jee faqad istamsaka bil urwatil wusqa laa bëgg a wax aaya boobu rek laa soxla mu ne ngeen mooy si buumu yàlla gi muy benn bi tariqatil qadiriya ñëpp xam nañu ne tariqatul qadiriya mooy umu turuq moom meññ tariqa yëpp bu dee tariqa yi ay liir lañu moo leen nàmpal wa tastadiyu bi anwaari xatifati Cheikh Mouhamed Kounta ñuy neetu si leeru borom Njaasaan te it jaayante gi mooy la yonte bi wax la ma say jël si xadis bi mooy la mu wax ne man maata wa laysa fi unuqihi bay'a maata mayitatan jahiliya képp ku dund bay génn àddina te jaayante woo dee nga si jahiliya maanaam yow sax dee niil na mu ne nag lii nag moo définir turu jamaa bi bon nag yéen li leen Baye bu jox xamu leen ko si alxuraan la ko jële ñu door a comprendre ndekete nit dina yor loo xam ne ni doo ko xam ñu door a xam cosaan ni dëgg lan mooy turu jamaa bi moo tax ñu ne Baye bu yal nañ ko yàlla fayal kóllëre googu la ñuy sàmm moo tax comme ni ko Baye su waxee jël lépp la mu sa teg nag dafa wax ni man daxala fiiha daxala fi ismatillahi wa rasulihi Cheikh Bou Diop dina ko wax Cheikh Bou Diop ku baax la ndax yu bëri da koy wax nit ñi yu bëri moo ñu koy jàngal mu ne képp ku si dugg rek yaa ngi si sécurité sunu borom yaa ngi si kaaraange te nun ñi si nekk xam nañ si dara ndax xañ nañu lu bëri defar nañu lu bëri muccal nañu si lu bëri waxul ne ku si duggul bokkoo si déedéet mu ne nag bu leen forcer kenn pour mu dugg mu ne képp ku bëgg a dugg yaay andi sa bopp te li si yéeme jamaa bi bu mu dooree ba ñu ko lancé ne jamaa bi dox na lii la ñu Cheikh Bou Kounta wax mos ñu dem kër kenn di la convaincre yow yaay gisal sa bopp nga ñëw bëgg ba man mii
mosuma dem kër Baye Su dew ma kër Maay bu dew ma kër Yaay mu dew ma kër Mbay Fay kenn ku nekk yaa gisa sa bopp ñëw dugg mu ne ku siy génn it di nga si génn sa bopp te kenn du la génne loolu nag moo tax mooy suñu objectif mënuñu siyaasiye nag politique bii gars yi def pour convaincre nit ñi wan leen loo xam ne nekku fi loolu mënuñu ko bon nag loolu it laa si doon dolli pour wan ne turu jamaa bi ak barke bi ak ñaan gi si yàlla def te it li koy doxal man xaw ma ko kenn xamu ko si ñun ñii yàllaa ngi nuy suturaal ñu ngi nekk si jàmm nekk ak bennoo bëggante soppante te yàlla tax ba bàyyi bu daf ñu daan wax ni su ngeen gisee ñaar ñoo xam ne bëggante nañu maye leen si biir règlement intérieur bi mu article 35 moom lañ ci def ba ñi si nekk si biir ñëpp yàlla dogal ñuy sëy ba am si njaboot ba seen njaboot di ñëw si jamaa bi lépp yàlla ak bàyyi bu di ko ñaanal yàlla bu baax ndax lii lépp si keppaaram la xewe moom mu daan wax ni ba ko yàllay wan jamaa bi booba mu ngi cër yaag nekkagul xalifa nee na ba mu tëddee gént dafa gis ay xale taalibe gis ay doomi kunta ñu takk seeni ndigg di yenu di andi si kër gi mu ne lii de ak a neexoon ma fekke ko moo tax bi mu ñëwee gis lii si biir lii Cheikh bu naan kuntaa ngi si biir gisal yeneen xeet ak kunta yi di set si Moustapha di xayru adanaan bon ñëpp ñoo xam ne ni yaa ngi si biir tey liggéey gént Cheikh bu Mouhamed Kunta ga ko yàlla woon moo tax bi mu ko fekkee moo jëkk a wax ne damay am carte de membre damay am badge keroog guddi Cheikh bu boobu mu ngi sol benn dara bax bëla la sol kaala gu bëla jël badge bi takk ko mu ne maam lépp lu setam bëgg da koy bëgg ànd ak ñun daawul génne di dem tànt ba to woowul waa jamaa bi ñu encadré ko dar ko di sikkar subhanallahi mu nekk image bu rafet loolu la kër gi am nit nag boo ko xañee ay àqam su ko dee wolof nee ne magum lëndëm boo ko dajul mu daj boppam ñu nit ay xale lañ da jamaa bi dafa rax li tax mu rax mooy waaso yu bëri dañ si ne te ay waaso yu bañkat ñoo si nekk muy li Cheikh bu naan soo see ngi si biir ak bambara ak lébu gisal yeneen xeet am na yoo xam ne kenn duñ si puus boo ñu waxul sa bopp rek ñu wax la suñu bopp moo tax ñu resté wu téye suñu bopp mais li ñu war nag dañ koy def lu ñu waay woo dinañ ci teew lu ñu waay sant dinañ ko def ngir yàlla bodduñu benn kër bodduñu benn tariixa boo xam ne yaa ngi si dëkk bi ñun tariixa yëpp la ñu amal jàmm ba bari ñi gii ñu jox cër lañ ñu bëgg lañ ba lu ñu xewle comme ni nga ko wax suñu mbokki laaya ni ñoom seen lépp la ñuy bàyyi ñëw bu ñuy liggéey nag ñoom la suñu paree dañuy pare seen programme ànd ak ñun ñoo fenaan ak ñun mbokk yi jël seen alal dañuy jox ñi nga xam ne ñooy dëkk yi rawatina suñu kilifa yi fi nekk muy imam ratib Mouhamed Niang imam Amadou Ndoye ñoom ñëpp dañuy bokk ak ñun fanaan ak ñun si guddi gi bon nag nu ngi ñaanal yàlla suñu xalifa boobu suñu seexal bekkaay yi yal na ko yàlla dolli wér bu doon suñu sago day incha allahu rabbi dañuy ñaan yàlla bés bi moom mu ñëw teewal ñu si bés bi ñaanal ñu comme ni ko alaaji maam bu defee te incha allahu rabbi loolu la ñu ñaan yàlla moom xalifa bi si boppam mu ñëw teewal ñu si bés bi yal na ko yàlla def si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di leen wax naa 31 bi 31 la gàmmu la mais bésu ñaan la bésu ñaan la bés la boo xam ne dañ siy fàttaliku suñu way dawlu yi bés la boo xam ne dañuy tàllal loxo pour won nit ñi lan la ñuy dox année bi yëpp lu ñu doon liggéey lan la muy wàllu xasida yi wàllu zikri bi wàll wi nga xam ne ni moom la ñuy toogee pour rek won kër gi ne lii moo fi am kër gi du folklore du tëgg ko woy du rek loo xam ne dañuy toog rek pour di fontu ni déedéet dañuy def rek ngir def ay base yoo xam ne ni xale yi ñëw bu ñëwee am si lu ñu fi fekk ndax Baye bu moo wax ni jamaa bi na ngeen ko fexee defar ngir seen avenir doom ñun suñuy doom a ngi si biir lépp lu ñuy woy nag ñoom a koy bokk bu julli jotee nag ñoomay jullindoo lépp loo xam ne ni yoon bëgg ko nuñ koy moytu jombul nag ay critique mënta ñàkk si mbooloo waaye nag critique yooyu nag moo ñuy dimbali ndax mbooloo booy dox ay at comme ni ko Baye su waxee 31 bi jëkke woon Ndiassane ñu ne boon nañ ko décentraliser andi ko Tëngéej bu ñu defee Tëngéej ñëw andi ko Bargny ñu def ko Bargny mu dox magi Bargny ñaan leen ne leen bu ngeen ko jénnee si koñ bi xale yi dañuy taxawaalu ñoom waa bureau national gépp ànd ak ñun bàyyi ko Bargny bon ñoom bu ñuy sant dañ leen di sant ndax bu doon seen sago wala bon bu dee li règlement bi wax mooy bu ñu ko defee Bargny ren déwén Tëngéej feneen ak feneen ak feneen mais ñoom fexe nañu ba bàyyi loolu ànd ak ñun ñu defandoo lépp Bargny bu ñu paree ñu ñaanalante di gërëm ñëpp di leen ñaanal di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi mu ngi noonu seen émission spéciale entretien ak waa mouvement des jeunes cadres du Sénégal kàddu yi am na solo rafet na dañuy wax ne rek jamaa bi daal école la fi dunya wal axira waaw école la boo xamante ne Cheikh Bukul Jeylaani salatan turdihi wa turdiha wa tarda biha anna ya rabbal alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.